ñun de xam nañ fi ñu dafa am suñu benn xale bi ñu ànd ak Amina ñu bëgg koo jël jox la ko te kooku neen moom kooku la bëgg. Kooku la bëgg kooku xam moom doxut ko lu leen dox si jamono ji moom. waaw noonu la mel de xale bu góor bi rek fukk yoru ko. xale bu jigéen bi xanaa xamul ne moom loolu doxatul moom. yéen topp du góor yéen topp yi. man daal maa bëgg nga jël ma ko dugal ma si mbedd yi. ah loolu mu bàyyi xale bu góor. loolu de boo ko bëggee daa mel ne sotti na moom. bokk tubu daje gerte la rek. ah ndox yi moom boo ko bëggee nañ koy jël rek di ko solo xam nga. ah loolu di jënd leen lu mel noonu. waaw am problème nga yow moom suñu waaye. waaw loolu rek boo ko defee moom mu gën dee neex sax laa leen di wax. du ma leen di neex mu ne gën fee neexati laa leen di wax. waaw defal loolu. waaw bu leen di. yaa ngi si doyal. ah loolu kay mën na ne fi mu doon ni sotti nag. moo ñu taxee jugee naaju tàng naaju tàng jërëjëf si kii nag la ko wax. loolu lépp daal ci yéen la des fi mu doon ni moom. ni ngeen ko bëggee daal noonu laa leen koy defal. ah kon tey nag ndox ni sotti na rek ko. waaw te moom loolu bëgg moom yàlla na jàmm rek laa leen di wax. waaw loolu du wax leneen moom du loolu. ah numéro bi jéem nañ ma ko rek def mais daal numéro bi moom ngeen toog toog jéem koy woofee ma toog ma toog moom moo gën quoi. waaw loolu def leen loolu rek boo leen amee kon toog moom nii ba installé wu nii rek boo leen mu mayee nit ki rek moo fekk si leen. waaw incha allah. léegi bu amee jotaay moom rek nan la ko dem. waaw ci wàllu waaw. mais doon toog bañ kanam. waa di dem. ah yéen dama dangeen ma fekk jàpp nii mais am jàpp ci li paas yi dangeen ma fekk jàpp nii mais xam rek waaye kon man. ah yéen bu fekkoon ne boo ñu ko joxee suñu loxo bi dagg ba tey amatu ñu. ah yéen yéen ñoo ma pare. yëpp dama mu dafa rek si su kay mu ñëw ñoo rek. mën ngaa jug bale wala mënoo jug bale. bale bi laa mënut def man naa raw mbaam mu bañ. Ndiaye la xamoo ko la neexal na. jugal nga jël bale ki nga bale. jugal ah bale. bale daw yàlla moom gën naa ko def mënuma ko def sama nit bi mooy bale. mënoo ko def nga taxaw fecc mu ne si gënoon nga def. yow yëpp mënuma ko. ah di ci def benn. dama yoroon feebaru kaddikaddi su ma dee fecc rek man damay kaddikaddi. mu kaddikaddi du baax. boo beree kaddaara lu sama yor. jàngoro yi kaddikaddi xamoo ko ñu xaw a. ñu ne nga kaddaara fecc la balaa nga bale sama question. mënu maa fecc. kon dañuy jéem woo maa maa la rek maa bu fecc la. dañ lay fecc maa ko jubee di ji. naa ko jéem a def rek. ngir sa bëgg-bëgg waaye man ndax nga mënuma ko yow léegi ban soxla yoon. soo kon yi mënuma yoon a fecc de soo di mbir mbir yooyu. xaw ma daal. mooy ko ne kooku seet. mënu maa fecc option. ñàkk nga fay la. léegi nag dama doon bàyyi ma dama dugg dama dugg dama dugg dama dugg ñàkk fay la yi. léegi ci jàmm nga déglu. dama déglu. lan laa lay dégloo man aw ma leen la may wax ak yow man kilifa gu amut baat ci këram man aw maa ngi moom wax. yaa ngi baax seen kër yow. topp sa lu bon lii mu topp lu ne mu. man kii xaw ma la war la ma la war xaw ma paam ba la xaw ma jubalaa la xaw ma la war. sa jàmm boo as sa jàmm man nga waat boo as. yow nag kuma bépp nga. waaye nag maa ngi lay xaar ka remplacer. man kii la am. waaw man ko mën naa taal ko ci xam ne yow ñu ñëw sax xam nga la am. waaw mer lu waaye. waaw mu kilifa ba pare di lijjanti kilifa jaar. moom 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 yërëm bi yërëm yërëm bi man la nag laaj boobu yàgg waa dama laa laaj laaj. yow dama may fekk la kii di ñëw ngay arrêté. kii dama soof kii ñëw nag. ah tey rek waa remplacer wéy na lool ay sëñ caam ak sëñ kandaal kenn laa mën a ko tëj ban añee ba tey. xam naa ñoom daal suñu nii xam naa moom soxna yoo leen ci dañoo ñàkk fu la trop. sëñ Thiam sax tey xaw naa am fu la ci boppam de
da mam la seen ni mu ñu yagal yagal yaram me takku soxal mo seen ni señ jamm Ang ba ñafé fam ko défé man dé bi na ma lool ah wax dañu fofu rek ngeen mu dédé lool dé bu doon mëna fofu la koy ñafé wax dëgg yalla man dé wax ah señ kan bëtt na ma ah man dé wax dëgg fa yalla li nga ma nétali ci mom dé waw mu fékkon mako fekké dama koy ñaf ah man dé xam dañ ma xam dama baxawul manam di def yenn yi ah man dé mom dama xawu ci kilifa gis na ñu naan señ cham ngay xex ci bëdd ya ah wala mu ngay xex ci kër jamm bu doon mako def man dama koy ñaf motax dal ñaf ñaf yi bax bu ñëwé dal mo leen lepp lo xi man di wax ci lu bax dal defal lool defa nga ne yow kilifa waro na ne yegg ci digg ndawr gëmel saxu ceb bu jeex nan day fecc ñak fay na ba dé Jangan, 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 jang
Yow. Ay mu ne la wa gi dama rew sing ngay gi dama rew sing ngay bu dess tag bi bu ko def jall ko xol mi ngi raw mi ngi raw man ngeen ak man ngeen jall bi na xale na xale yi rek way mu soñu so dal yoy ken jaar ñu garam place ñax la ñax yu baax xamoo leen ndariñ le ko leen bu suudu jaay rew tam